kër Serigne Abdoul Ahad def nañ préparation noonu lañ ko mën a waxee ne dañuy def ay attaque kër Serigne Bara Khourédia dem ba kër Serigne Bara Khourédia ne def nañ armé wu nañ pour recevoir attaque yooyu loolu lan ci adduna moo ko mën a expliquer lan ceeb moo ko mën a expliquer kenn xamul lan la dégg nga du seenu bëgg lawhul mahfuus moom Sëñ Tuubaa na nga ko waxee min lawhil mahfuus na nga ko waxee da nga xam ne Sëñ Mor Jaar foofu la ko gisee min lawhil mahfuus la ko gisee bu doon lu Sëñ Tuubaa ne ci xelam mu di ko bind kurut moom mi génn ci xelam xamuloo waaye ginnaaw bi ci lawhul mahfuus la koy jëlee Sëñ Mor Jaar a gis lawhul mahfuus la ko mokkalee Sëñ Tuubaa taxoon koy man noonu laa ko gënee. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. kàttu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Sénégal mbokki bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di jëdal ci nuyoo boobu ak siyaar boobu Serigne Mouhamadul Mountakha xalif général des mourides di takkee nuyoo boobu itam Serigne Cheikh Ismaïla Mbacké xalifa Serigne Mor Diarra di takki nuyoo boobu itam Serigne Cheikh Tade Mbacké xalifa Serigne Bara Khourédia di nuyu mboolem mbokk jullit yi ñu bokkal réew mi yëpp ginnaaw bi nga xamee ne fan yi ci ginnaaw rek am na ay wax yu jógoon ci diggante ñaari kër wala ci diggante ay bokki nen rek mën naa ko waxee sax noonu ndax boo ko waxee ci diggante ñaari kër day mel ni lu xaw a personnel sax waaye mooy diggante ay bokki kese rek dana doon lu général ndax mboolem ñi doon wax ak ñi doon tontu doo lim mukk seeni maam ba wax ñaar ak ñett te doo gis fañu daje te ay nit bu ñu dajee ba dajee ci maanaam lu ñuy wax ñaari wéyjur ci ndey ak baay ñoo bokk kon ba ca Adama ñu bokk ñu ca Adama ñu ne nag ñenn gënul leen a jege ñu mel noonu day mel ne saa yu mbir amee seen diggante sax doonay diggante kër Serigne Abdoul Ahad ak kër Serigne Mor Diarra doo wax loolu li nga mën a wax rek mooy coow bu doxoon ci ay bokk loolu nag ci ku xam saytaane akub liggéeyam da nga xam ne loolu tëwu ko saytaane xeeb nañ sax ñun ci boole ñu xeeb nañu ci lool ndax dajale woon na boole ñoo xam ne yaroo woon nañ ci keppaar gu gën suñu keppaar yi ñu yaroo ñun boole woon na it ñoo xam ne ñu daje woon ci suufu nit koo xam ne moo gën ci suufu nit ñu daje ñun kooku mooy keppaaru yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy diggante saxaaba yi alayhimu salaatu wasalaam wa saabiquuna saabiquun ulaayika al muqarrabuun daal dafa wax ne ñi jiitu dëgg-dëgg ñoo leen gën a jege ñi leen njëkk ñëw te ahsanu darajatan ñoo leen gën a kawe te ñooñu yàlla bi mu koy wax yu du ci ñenn ñu du saxaaba yi te yonente alayhi salaatu wasalaam tax na benn xasuwa yàgg fa bi mu ñibbisee bay dugg Madinatul Munawwara fekk Seydina Ali ñi demoon ci la bokk fekk Subayr ibn al-Awwam ñi toogoon moom demul ci la bokk bi mu dugg see ñu daal di jàppaloo ku ne namm sa morom yonte bi ne tekk ci leen xool comme yàlla wane na ko xëy bu xamoon na ko mu ne Subayru yow dafa naa bëgg nga lool Ali ibn Abi Talib karramallahu am na ko lool mu ne ko moo ne day di ngeen dem ba bés sa mbooloo yow ñooy rey mbooloo mi sa mbooloo Seydina Ali moo jàkkaarloo Subayr ibn al-Awwam ñooy rey Subayr ibn al-Awwam waaye maa ngi bégg na day ku rey Subayr ibn al-Awwam yaay ki gën a taxee di ci xeet fi bis ñëw na ba xaswatu bi ñuy wax yawmal jumal même partisan yi waa kër Seydina Aliyun taxaw ne waa kër Sayyidatuna Aïsa ak partisan Subayr ibn al-Awwam taxaw ne ñu def faire face nga dégg sëñ Musaa Ka di la wax naan xeetal saxaaba ya gannaaw yónneen ba waree fu ko wax ko xamul baatin ba am na ci mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal am na ci mbir yoo xam ne def na ko misaal foo wajabal imsaaku xamma sajara waaye dinaa def mosal fi la dara situation boobu boo ko traduire ci suñ situation bii nu toll da ngay wax ne rek la même chose mooy Serigne Abdoul Khadir Mbacké mii ma dendel moom Serigne Thierno Mbacké moom Serigne Bara Khourédia moom Serigne Mor Diarra am na benn coow boo xam ni daanaka turam da cee gën a fës ñu gën ko ci tudd ngoo demee ci fu bari ci internet bi nga fekk ko fa ba ay bokki boppam ñu bokk lépp ñoo xam ne maami Serigne Abdoul Khadir ak maami ñooñu ñoo bokk ndey ak baay faire face ba mel ni bokk gi sax dafa far toxoo loolu nan nga koy jàngatee rek mooy ndekk saytaanu dara teew ko ñoo xam ni maanaam tey jii ku xëy jógee ca àll ba di tudd Serigne Abdoul Khadir ñoom ñoo war a jàkkaarloo ak yow faire face parce que seen bopp ngay laal koo xam ne aussi itam muy waa kër Serigne Abdoul Ahad yi ku jóge woon ca àll ba di leen wax lu dul noonu
sëñ Jiili moom war a jóg taxaw faire face jàkkaarloo ak ñoom ñi war a défendre ante nag ñoom suñu demee ba jàkkaarloo kon def taxaw seetlu jot na waxtaan it jot na waxtaan woowu nag dellu na ci sëriñ Mouhamadul Mountakha xalifa général des mourides ci guddi yi ci waxtu wii ginnaaw bi sëriñ Touba jógee xaqiiqa la fi bàyyi xaqiiqa boobu ci loxoy sëriñ Modou Moustapha la fi tegoon ginnaaw bi sëriñ Modou Moustapha jógee xaqiiqa bi teg na ko ci loxo ba mu egsi ci moom loolu mooy sañ a digle sañ a tere ci biir mbooloo mi te ko xam li ñuy wax la voie unique ci mouridisme mooy benn baat la kuy am ak bëgg itam wala ngay jéem wala ngay fexe ki aji kawe ji muy xalifa bi daa wax a gut wala daa bëgg a gut loolu war naan bu jënd bëggee Dakar ku yëg daanu sëñ Mountakha taxaw na temm fi ne lii moom dana jeex te soxluwuma ci xam li ngeen ciy bëgg ak li ngeen ciy bañ fi ngeen ci tàmbali ak fi ngeen ci yem ak fi ngeen ci toll dara laa ci bëggul lu dul na jeex te ba muy woote di wax lii egg na ba ne du ma fatu mukk te waxu leen ma mbir mi kan ngeen koy teg ak yoon waxtu ngeen koy teg loolu nag tax na ñu def la ñu doon mooy xaqiiqa mooy laa tafaloo say an bi xayri ismi fal isnu sartun fii xabooli sa ani mooy teg mbir yi ci ni mu ko bëggee ak ci ni mu ko santaane rawatina ci diggante boo xam ne ci mouridisme suñu doon wax ñi fi ëpp ay relation ñi fi ëpp ay teraanga yu jëflante ñi fi ëpp sax ay vie privée yu ñu dund ñi fi ëpp ay vie privée yu ñu dund ci diggante ñaari kër yooyu la particulièrement rek kër sëñ Abdoul Ahad kër sëriñ Bara Khourédia rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu sëñ Abdoul Ahad ku bari loon ay tànk di ñëw ci sëñ Bara Khourédia la torop sëriñ Bara Khourédia aussi la même chose bi loolu weesoo jeex fii ci saam sëñ Abdoul Ahad ku fi bari loon ay tànk di fa dem la fii ci waa kër gi itam ñu bari loon ay tànk di fa dem la loolu bokk na ci sax sëriñ Cheikh Bara Khourédia rahmatullahi alayhi dégg naa ci ñenn ci ñu doon wax ñu ne kenn ci ku doon wax mu ne am na sax lettre boo xam ne sëñ Abdoul Ahad moo ko bindoon sëriñ Cheikh Bara Khourédia lettre bi sax mi ngi fii lettre boobu sëriñ Touba xam na ne moom mii bu xëyoon ñëw fii ma wan ko dégg nga bu xëyoon ñëw fii ma wan ko original bi lettre bi mi ngi fii te lettre boobee la ca dox ak la ci sëñ Abdoul Ahad wax ci ay secret ëpp na sax ñun ñu di ko wax ci ay caméra la ci sëñ Abdoul Ahad wax ci ay vie privée wax ko ci ay secret wax ko ci ay mawaahib wax ko ci ay manaafi xel xalaatul sax di ko wax ci ay caméra parce que li tax xel xalaatu ko mooy da ci am mbir yoo xam ne li naaru gànnaar waxoon sëriñ Touba ne ko lakinnahu sadruhu xabrun li asraari dafa ne law baaxa bi sirri ab daalil wala ajaban sëriñ Touba mu ne su fekkoon ne dagan na mais ba daganoon maanaam lu mu xam wax ko lu mu gis wax ko nee na kon dina wax loo xam ne dana luumloo dana jaaxal mbooloo yëpp ci adduna bi waaye nag lakinnahu sadruhu sëriñ Touba dënnam mooy bàmmeelu mbóot yi comme ni suuf nekkee bàmmeeli jëmmi doomu aadama yi bikrun min al baxari al ahli tairatan fil jawwi xataa tayaar foofu tayaari da ko Ahmad Salim mii di indi ay maratibam loolu mooy sabab bi ma ne mënee suta génne wax loxeetoog sax li sëñ Abdoul Ahad bind wax ko fii ci kër gi kon da ngay xam ni saytaane lu ko tëj ci àdduna rek amul ndax bu ñu demee ba ñu ne kër sëriñ Abdoul Ahad def nañ préparation noonu lañ ko mën a waxee ne dañuy def ay attaque kër sëñ Bara Khourédia dem ba kër sëñ Bara Khourédia ñu ne def nañ armé wu nañ pour recevoir attaque yooyu loolu lan ci àdduna moo ko mën a expliquer lan ci àdduna moo ko mën a expliquer kenn xamul lan la dégg nga du seenu bëgg ñoom la billahi du seenu bëgg ñoom ñun xam nañu loolu aussi ñun itam di leen préparer ci loolu du suñu bëgg moo tax ñuy jëfee ndigalal jël lépp teg fi suuf ndigal loolu yi sëñ Mountakha buy digle ku ne xam na ne man duma woo sëñ Jiili mii du woo ñun ñii ñan lay woo suñuy kilifa ndax ñooñu la ko seqal suñu kilifa yooyu la woo suñu kilifa yooyu wooñu nañu sëñ Mountakha nee na ñu ne ko ñu ne leen sëñ Mountakha day dañoo jàppatoon ne sax ñun danañ dem bay wuuteeg sax lu rut ak bëggam ginnaaw bu yëg nañu wute nañoo ko bëggam nag dañuy dellu si rek ci bëggam ginnaaw bu yëg nañu wute nañoo ko bëggam dañuy dellu si rek ci bëggam kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki murid yi kër sëriñ Mor Diarra kër sëriñ Bara Khourédia yëngu gu fi amoon yëngu gu wàcc ko dal la gu tegu fi suuf ci ndigalal sëriñ Mountakha ci bëgg-bëggu sëriñ Mountakha ci càkkuteeful sëriñ Mountakha nit dootu fi dégg wala mu di fi gis wala mu di fi yëg wala mu di xam ne sax ñi ngi fexe wala ñi ngi jéem lu dul noonu
man day ci li ma xam ci kër gii dégg nga musuma fee dégg ci àdduna ba fi tudd sëñ Abdoulaye du doon ne da nga koo tàggee rek aw yiw musuma koo dégg man musuma koo gis tam dégg nga waaye nañu xam ni saytaane waxtu wu ne à tout moment inna saytaana lakum aduwwun mubiinun fattakhidhuuhu innamaa yuriidu an yakuuna min ashaabi sha'iir waxtu wu ne dañu wax ne saytaane seenum noonu la waxtu wu ne du leen woo jëmee na ci lu dul rek li ñu ci lu ashaabu sha'iir neen toujours saytaane bu leen màngee ci lii rek la leen jëme ñu ne saytaane màng nañu donte yóbbuñu ci min ashaabi sha'iir waaye yóbbu nañ ci coow loo xam ne li gën a jaaxal doomu aadama ñii di coow ñan lañ ñu ne ñii kat waa kër sëñ Mor Jaara ak waa kër Xaadimu Rasuul ne waaye ñii moom ana luñ bokk ñu ne ñaari way jur ndey ak baay ñii ana lu dox seen diggante ñu ne aw yu ca démb ba tey loolu dana jaaxal ñëpp ndax Serigne Touba li ko wax ji wax naan àll ak li ko sëñ Musaa Ka naan àll ak kër ak jaam ak gor ak ceddoog sëriñ bu raki dak bokk ki jaambur ñëpp a jag jaaraama di am ci xarnu bi luy nit ku ñuul ak nit ku weex diggante askan yu du jeex fu nekk daam def na fa seex bu mën a yor waa xarnu bi fu ne mu def fab jullikaay ku ne mu boole laa ki gaay digal la teg la fi jotaay te du la war te du la nax soo ko meree du la mere boo ko seree du la sore boo gorewul moom mu gore kii ko bañ di nga torox loolu ni koy traduire benn bis ci nettali wóor ju leer woolu na sëñ Mor Jaara wooloo ko mel ne mbokk dama dul jàppati turu xaw ma sëñ Moodu Ñaaw Mbàkke la xaw ma moom lay woo sëñ Moodu Ñaaw Mbàkke ne ko demal nga wool ma Sëriñ Maam Mor moom soxna Jaara moom noonu la ko daan wooye daan wooye tere sax ma ci mag ñu naan sëñ Mor Jaara ndax danaan bu leen ko màggal aw turam sàllalu soxna si da daan wax Sëriñ Maam Mor moom soxna Jaara noonu la daan wax sàllalu soxna noonu la ko daan wax bi mu ko yónnee ne fa wool ma sëñ Mor Jaara daf koy day dem ba ca buntu néegam sang bi woowaat ko ne ko boo demee na koy woowee waaye daa ko wuyul sëñ mu ne da nga naan boo demee ne ko bu féexee soxla naa ko ok très bien mu ne bu demee ne ko bu féexee soxla naa ko ba mu demee ba soriwaat mu waar ko ne ko boo demee boo ko waxee ba noppi it bu ko jiitu di waaxu ba sonal ko xam nga kooku dèjà sëñ Tuubaa ab jàngalekat la ci buy bind ab jàngalekat la ci buy jëf mooy bu ne jaaduwut nit wala tujaalis man huwa akbaru mink waaw mu toog ak kenn ku la mag ci kaw wax na loolu illaa di daroo lu ci lor keroog bi sëñ Mor Jaara wuy see wooteem ba fekk na sëñ Tuubaa toog ci benn si jaara keroog sang bi moo tax moom du juum du jaawale fa hal xalaa moqori seen inkaana yokk si sukum am dal kabiru la si baal kibaaratu ni ko Seex Ibrahima Jàll Massa yi waxee woon bi mu dikkee mu ne ko sëñ Tuubaa wàcc siyaat ne ko am toogal la ko wax sëñ Mor Jaara ne ko toogal sëñ Tuubaa ne ko at yi kat yaa ma ci ëppale kon yaay kilifa gi sëñ Mor Jaara ne ko yow mi yi def jaam ñu jox la ruu yi nag yaa toog ci kaw ñu bokk bàyyi fa keroog si jaadam ñoom ñëpp bokk daa toog ci suuf keroog si jaada bi sëñ Tuubaa tegoon da ko ñoom ñaar dañ ko fa booy bàyyi ñu teg ko fi suuf keroog sëñ Mor Jaara wax na sëñ Tuubaa defal na sëñ Mor Jaara lim gën a bëgg ci àdduna ndax sëñ Tuubaa boo demee ci Muhammad ibnu Abdullah seen xëyte yi dafa wax ne li gën a yéeme ci mbirum Sëriñ Tuubaa mooy nee na musul laa yaxalu sayan illa bi isni nabii sallallahu alayhi wa sallam nee na musul def dara te lu dul ne daf cee wax lu dul yénti moo ko digal nee na waxuma nag fii manaamihi aw fii xolmihi yàq sa tan laa mën a wax waxuma yént day gént wala day janeer nen yént day ñëw toog ak moom na ko defal lii bàyyi lii loolu misaal la ci rek bi mu jógee ci géej gi ñëw lan la fekk nit ñi def ci ngirum Malik suñuy julli dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin sax ñu ngo ci bismillahi rahmani rahim fii ci mujj dund sëñ bi mu jógee ci géej gi bu daan julli daraan jàng bismillahi rahmani rahim door jàng Faatiha bi ko taalibe yi di roye dañ wax dellu leen ci la ngeen nekkoon loolu ci nan nga ko mën a jëlee mooy yonent bi moom moo ko digal est-ce que bi ko yonent bi digalee nag ñun am nañ ci sañ-sañ loolu diggam ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom keroog bi su mu wooyee sëñ Mor Jaara mu toog sëñ Mor Jaara dafa toogaale jëmm Xaadimu Rasuul xel ataaya sëñ Mor Jaara di jox jëmm ci mu ne ko kooku du jëfandikoo li nga koy jox sëñ Mor Jaara daal di naan ñu daal di tas jotaay ba ci ginnaaw bi la ko sëñ Tuubaa wooluwaat ni ko ndax jëmm ji nga fi toogaalee loon xam nga kan la mu ne ko déedéet mu ne ko kooku muy rasulullahi alayhi salaatu wasalaam sëñ Tuubaa ne kooku muy rasulullahi alayhi salaatu wasalaam sëñ Mor Jaara yéemu loolu ne ko man de kii
sàkku naa ngërëmam ci wét yëpp waaye gisuma ko ci benn melokaan wurul di ko gént te góor yàlla yëpp foofu lañ toll daanaka loolu la wax góor yàlla yëpp ñu ngi toll ci di ko gént waaye gis ko yàq sa tan lii moom xanaa man dong ko am mu yéem ko lool sëñ bi ne ko moo ne day am na lu gën a rëy loolu mu ne ko lan la mu ne ko moom moo sàkki si la ndax moo mu ne turandoo ma sa way jur dee woon ba tey gisaguma ko sëñ Mor Jaara gën a yéemooti mu ne ko am na lu gën a kawe loolu mu ne ko moo ne moom sax de nee na ñi ngi ko tuddee ñëpp yaa ko ci gënal waaw mu ne moom sax de nee na ñi ngi ko tuddee ñëpp yaa ko ci gënal loolu da nga ci jàngatee rek ne sëñ Mor Jaara ku yàlla teral la teraanga ji ko yàlla teral man dama cee wuteeg ñu bari ko daan jàng alxuraan la di ko jàngal fóote yëpp dégg nga barra ani baaxi min al amradi bi ko sëñ Tuubaa bindee mu tooy xepp ci la ko sëñ Mor Jaara digg tari fekk tari bi di ko jàng mu tari ko te gisagu ko woon mooy li sëñ Tuubaa ne kon sama mbind dama koy toxalee ci lawhul mahfuus dëgg la bu ko doon taxawalee ci xelam sëñ Mor Jaara du ko xam waaye ba mu ko taxawal lawhul mahfuus moom sëñ Tuubaa na nga ko waxee min lawhil mahfuus na nga ko waxee da nga xam ne sëñ Mor Jaara foofu la ko gisee min lawhil mahfuus la ko gisee bu doon lu sëñ Tuubaa ne ci xelam mu di ko bind kurut moom mi génnee ci xelam xamuloo ko waaye ginnaaw bi ci lawhul mahfuus la koy jëlee sëñ Mor Jaara gis lawhul mahfuus la ko mokkalee sëñ Tuubaa taxal ko indi ko man noonu laa ko gëmee kooram ya ku ne siiwee na ko man ne leen aw ñam ku ne siiwee na ko waaye man li ma ci dàqal man mu des personnellement mooy bokk gi mu bokk ak sëñ Tuubaa ndey ak baay loolu dafa gànjaru defe naa ne dafa gànjaru trop ñun loolu la ñuy waaje loolu la ñuy waaje bokk gi bokk ak moom ñaari wayjur loolu la ñuy waaje loolu la ñuy damoo loolu mooy li ñu saf loolu mooy li ñu neex ndax nit ñi xam nga lu ñuy xëy di waxtaane ba jant so mooy bi sëñ Tuubaa toogee ak sama maam wax ko nangam ak nangam xam nga lu ñu ci jublu wane na rek teraanga ji yàlla séddale jox ko sëñ Tuubaa ba muy séddale fàttiwu ma loolu rek la ci jublu ndeysaan bi sëñ Tuubaa dee digle ku ko sàkkital këram man na ko sama maam sàkket xam nga kooku lu mu ci jublu teraanga ji yàlla séddale jox ko sëñ Tuubaa fàttiwu ma ci am na ci ko xam ne def naan sëriñ Tuubaa kat ba ma laaji addiya wala ba ma def loo nangam waaye loolu ki ko am di ko waxtaanee ngir jege-jegelu sëñ bi taqarruban ila seex ngir jege-jegelu sëñ bi parce que maa ngi nag kim jege tam doxal ay Seydina Aliyun tuy ay Seydina Aliyun moom sëñ Tuubaa ba wax li ak bokk jariñ wacc xal jamiha ixwati wa nasabi fii rahmatin yawma stidaadi nasabi kon daal bokk yi ñu xam ne sëriñ Abdul Ahad Xaadimu Rasuul fii ci saam gi maanaam nit yàlla yiy def lu baax di def lu yiw ñuy dimbale seeni bokk wala ñuy jariñ seeni bokk wala ñuy jëflanteeg seeni bokk ci aw yiw ci suñ dëkk bi kenn mënu ko ci déedéet kenn mënu ko ci def na fi lu baax ba tey dégg nga lu baax loolu itam kilifa yi fi nekk luñ seen kemtulaay kàttan ñu dem delloo ko ñoom itam seen kemtulaay kàttan ñu dem delloo ko comme ni ñu ko defee ak sëñ Abdul Ahad ya rasulullah la ko sëñ Baara Xura jëfe woon ak Alaaji Fallu Xaadimu Rasulullah alayhi salaatu wa salaam ndax bokk na ci rek barki dem maa ko nettali ci benn waxtaan man ne gis nga àdduna ànd ak nit di ko gëm di ko yaakaar lu am solo la waaye ñu mu considéré la da koy gën a wéral considération bi mooy sëñ Fallu bi muy sase jumaay Tuubaa ji sëñ Baara Xura ci jàmbaare la bokkoon ca jàmbaare ca la bokkoon waaye mënu ci woon waaye ca jàmbaare la bokkoon dégg nga boo doon lim jàmbaare da nga ko ci boole xaqan waaye bi sëñ Fallu sëlmalee si njaade bi mu taxawoon da ko ne roseet ne ko am lii mooy sa témoin ci jàkka ji yow jumaa ji sa jaade gi mu taxaw sëñ Baara Xura ji la ko sëñ Fallu jox ne ko lii mooy sa cër ci jumaa ji xoolal boobu considération sëñ Abdul Ahad chef de village Touba sëñ Cheikh Baara Xura ji la ko naroon a dénk ba mu ko defaree pare sëñ Cheikh la ci diisal pour jox ko sëñ Cheikh Baara Xura ja fu mu toog daana ko tàpp naan ko daan sëñ Cheikh la daawut bëgg loolu daal sëñ Cheikh daawut bëgg loolu ni ko sëñ Abdul Ahad daan def daaw ko bëgg dara ëpp daaw ko bëgg daaw ko bëgg nii la ko daan def ni ma def sa njiiri mii da ko daan def bu toogaa da ko daan raay di bës nii da ko daan raay di bës ma naan ko Cheikh Mbacke man yàlla rek moom yàllaa ma la bëgg loo wallaay barke sëñ Tuubaa nii la ko daan def yàllaa ma la bëgg loo man mii jàngee Touba Belal man jàngee Touba Belal sëñ Cheikh mosuma jógee Touba Belal te laaju ma ne man na ma ana sama néeg ba te gis nga sëñ Cheikh bu ñu koy wax sëñ Cheikh bu ko kër sëñ Baara Xura ja fay tibtoon ginnaaw kër sëñ Baara Xura ja suñ ko fay tibtoon ginnaaw du mënal boppam dara sëñ Cheikh Baara bu ko kër sëñ Baara Xura ja fay tibtoon ginnaaw du mënal boppam dara lu mu def rek rakkam yi ñoo ko ci jàppale ak taalibeem ak taalibe rakkam yi ak sax ñi mu bokkal Maam Mor Jaara borom saam tàmbalee ko ci Baye Cerno tàmbale ko ci maam Balla mi ci gën dem caat
kon daal mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen xamal ne leen lii fi jaaroon seytaane rek la ñun ñëpp nañ ko jàppe seytaane ndax benn askan wi doon coow ñëpp Mbàkke lañ sant ñëpp Mbàkke lañ sant di ay doomi la awliyaa kon ñun ñoo war a jooyanti mbir yi ñoo war a defar mbir yi ku war a jooyanti mbir yi war a defar mbir yi waruñ laa defare ki war a defar buñ ko defaree rek adduna tukki na kon daal ñoo ngi siyaare ñëpp di baalu waaq ñëpp di nuyu itam sëriñ Cheikh Ismaïla Mbacke di ko siyaare bu baax ci ndigal la nga jotee woon ci kilifa gu magga muy sëriñ Muntaxa mi nga xam ne ku mooy ndigalam war ngaa yeesal sa pas-pas te mooy dëgg sëriñ Muntaxa ku mooy ndigalam war ngaa yeesal sa pas-pas ndigal loolee ña ko digaloon jafe nañ ko waaw sëriñ Muntaxa itam ñun ñi nga doon digal ñoo ngi nii jafe nañ te it contrat boobu lañ jaayanteeg sëñ Tuubaa baa yaxtu huwa fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun ahawli fajara la ñu digaloon def nañ ko mbokk yi ñu jàkkaarloo loolu itam wallahi wa rabbil kaabati dara naqareetuñ ci yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant Serigne Touba bu baax di jaajëfal suñu Moroom Soxna Jaara di sant di nuyu Serigne Mountakha Serigne Bassirou di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm ak sutura di nuyu Serigne Cheikh Mbacke Ismaïla mi fi nekk Serigne Moroom Soxna Jaara di ko ñaanal yàlla mu defal ko jàmm ak sutura di nuyu Serigne Cheikh Tedd Mbacke mi fi nekk Serigne Baari Khouroudia di ko ñaanal yàlla mu defal ko jàmm ak sutura di nuyu sama bokki bopp yi ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi fu waaye mën a nekk ci réew mi maa ngi sant yàlla di la gërëm di la nuyu di amit sant yàlla bu baax ci mbir mi nga xam ne dafay jaaroon muy liggéeyab saytaane boo xam ne sunu boroom dogaloon na mu tàbbi woon ci ñaari kër yi loolu nag tax na yëf yi àggoon ñu foo xam ne yëg nañ ko ba àgg foo xam ne kawe na ci biir loolu nag ñu àgg ci seex ñu ci tuub ci loolu nag ñu àgg ci Seex Abdou Lahad foo xam ne ñun ñu ko fa àgg xam nañ ne du àgguwaay waaye nag saytaane bu tàbbee saytaane rek nga koy mën a jàppee waaye Sëñ Abdou Lahad nun du lu nu umpale taxawaayam ak melokaanam ak ku nekk ni doonut lu nu umpale waaw loolu ñoo ngi ci masawu ñëpp bu baax a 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 baax ñoo ngi ci masawu ñëpp bu baax a baax a baax ki nga xam ne moo suñu bokki mbaakol it ñoo ngi leen ci masawu bu baax a baax tey xam ne li nu doon ci ñun ak li nu doon ci ñoom ak li ñu bokk ak ñun ak li ñu bokk ak ñoom umpale wuñu ko ñoom ba jamono taxawee ba fii may wax ak yéen seeni maam ak suñuy maam seeni waajur ak suñuy waajur lépp benn la ma sa doon ñu am lante di jëflante di seqin woo xamante ne bii ñoom ñëpp xam nañ ne loolu seqin wu rafet la ba ci ñun ñi ngi ci am ay bokk am ci ay kóllëre am ci ay nit ñoo xamante ni bii jaxasoo gi foo takk rafet gi weesu na ko kon bu mbir mi agsee nii ba demee nii jàppewuñ ko lenn lu dul liggéeyab saytaane ak pexey saytaane ba tax na nag ñoo ngi leen ci masaw bu baax te xam ne lépp saytaane rek ko waraloon te saytaane mën na lu ne ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu